leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran. C'est à nous de se lever et de se battre. Ok, maintenant c'est fini la théorie. On l'a fait à Abdou Karim. D'accord? On l'a fait ici pratiquement à tout le monde. Guy Marius et tout ça. Et vous vous levez, vous suivez le train des sénateurs là. Conférence de presse, appeler les presse, dénoncer quoi. Non, il faut se battre. Il faut d'autres types d'hommes et d'autres manières de lutter. Il faut tenir leurs mains maintenant. Ça suffit. Ok? Ça suffit. Ils nous emmerdent. Ok? mu nekk lu doy waar ndax torture amaana tey gën nañ ko dégg ci 18e siècle ndax ba ñuy wax wàllum torture boobu jàpp naa ne pour recueillir ay information la mais bañ demee ba au 19e siècle ci li nga xam ne moom mooy apparition wu droit de l'homme yi ak ONU gis nañ ne Sénégal dafa bokk ci li nga xam moom mooy ONU te moo am ay convention yoo xam ne dañu koo signé convention yooyu ñu signé tey jàpp naa ne amul yoon Sénégal amul benn yoon bi nga xam te ne may na ko tey ñu war a jàpp ay dignes citoyens di leen torturer donc bu loolu amee rek war nañoo taxawaat rappeler leen à l'ordre xam leen ne li nga xam ne mooy torture bi nga xam ne moo ngi am parce que amaana tey ardo ñi nga la mais suba kan moo si war a topp te le cas de torture ça dépasse notre personne ça dépasse notre personne parce que mën na del ku nekk si ñun mënoon naa toog dafa nañ ma ko pare mënoon naa toog sama gaale jàpp sama ñàmbur xam nga daal di ne carrément donc sama yoon nekku si comme ni ko ngeen defee après keneen lay dalaat tey waa Tobin nu ñu leen def dugg seen biir kër yi maa ngi wax sànq si wàllum terrorisation bi dugg seen biir kër yi jàpp seen jàpp ndaw ñi jigéen ñi paa yi ñëpp lañ jàpp leen torturer leen torture yi foofu la njëkk a démarré ñu jàpp leen teg leen lu métti bañ leen jàppee métital leen ba noppi jël leen yóbbu leen commissaire de gendarmerie bu Tivaouane ak gendarmerie bu Mboro ñu war leen a déféré ñoo ngi leen jàpp le 12 ñu war leen déféré le 14 ba leen waree déféré le 14 bisu le 14 boobu ci lañ ma jàpp mu le colonel Cheikh Sarr moom moo jiite li nga xam ne opération bu amoon lépp ci li nga jëm mu li jëm si fële ci Tobène colonel Cheikh Sarr boobu tey moom la sénégalais yi amul affaire ndax jàpp naa ne bu jàppee ab sénégalais torturé ko donc sénégalais yëpp la war a amal affaire te nag donc xeex yi bëri na trop mais dama jàpp ne xeex bii moo gën a légitime bépp xeex bu am ndax tey jii tey yow mënoo di mën a ay combat ñoo ngi mën a ay combat bu nekk mon frère Abdou Karim du ma bàyyi ma fen ak Clédor combat bu nekk combat citoyen bu nekk ñoo ngi koy mëne mais tey suñu demee ba yow amoo kiiraange yow mi nga xam ne yaa ngi war a taxaw askan wi soo demee ba yow soo mënee ay combat di xeex yow sa sécurité garantiroo ko est-ce que combat yooyu ngay mëne ça vaut la peine est-ce que du risque sax te tey jii tey ñoom ñoo ñu waroon a garantir ne carrément yéen kat da ngeen fi nekkal askan wi te ñun askan wi ñoo ñuy fay donc yéen ñun ñoo war a garantir seen sécurité mais defuñu ko lan lañ def di jël di ñu dóor di ñu torturer di ñu malmener di ñu intimider saa su nekk donc te loolu dafa war a doy loolu dafa war a nekk loo xamante ni donc dafa war a doy sëkk si réew mi donc moo leen koy bamtuwaat mes camarades nous sommes en danger nous sommes en danger là où sénégalais yi tey jii tey bu ñu déggee ñooy seen doom dañ ko jàpp torturer ko lu gën a garaaw mooy ñu jël ko bu kookale motif jël yàmbaa dugal si poosam bu amuloon du ma ko wax parce que ba fii may wax ak yéen ba si conférence de presse bii may wax ak yéen je suis en sursis nii may wax ak yéen bu fekkee ne li may wax du dëgg Cheikh Sarr maa ngi koy woo mu porté ma plainte pour diffamation na ma porté plainte pour diffamation def ma citation directe ndax lii may wax ni dëgg ju wér péng la di ko seedeel population yëpp nag population Sénégal yëpp ñoo ngi leen koy séddale ne leen xam ne carrément Ardo Gningue pare na pour ànd ak Cheikh Sarr yóbbu ko ci yoon pour diffamation ndax tey loolu noonu bu amuloon du ma ko wax ndax gendarmerie bu Tivaouane nekk na ay locaux yu luxe yoo xam te ne soo fa demee di nga fekk ay caméra de surveillance tey jii tey ba loolu amee ba ma ko relayé ci presse ba pare gis nañu réaction wu gendarmerie nationale yóbbu nañ seen porte-parole ki nga wax mooy colonel Pape Diouf mu dem pour défendre ki nga xam ne pour décharger Cheikh Sarr jël ma chargé ma ba loolu amee donc man li ma waroon def mooy le commandant Mbeng au passage maa ngi koy saluer ndaxte vraiment moo ngi si liggéeyam moo ngi def liggéeyam mu convoqué ma à 10h ñu yóbbu seen porte-parole à 7h30 ñoom ñu convoqué ma à 10h
ba ñu ma convoqué à 10 heures ñu def ma enquête administrative ba ñu ma defee enquête administrative c'était le 31 août le lundi. Mercredi bii passé le 9 septembre daf ma woo le lundi le dimanche la ma woo dimanche ou bien samedi la ma woo ne ma dañoo war a def reconstitution des faits lu garaaw laa leen wax reconstitution des faits dafa am loo xam ne juguñu ñun ñi ñëpp juguñu kenn si ñun ndax buñu nee ba naan reconstitution des faits c'est parce que faits yi ni mu amee woon noonu lañ ko war a tegaatee sur la table le commandant Meng jugee Dakar man mu jugee Dakar ñu dem ba Tivaouane xoolal boobu manque de respect lu ñu njëkk a def lan la dañoo jël li nga xam ne moom mooy salle bi ñu ma doon torturer salle bi ñu doon torturer mu nekkoon salle de réunion table bi nii la meloon ci table bi mel nii si lañ ma tëraloon doon ma torturer bañ demee dañoo jël salle bi transformé ko en bureau xool leen boobu comédie show dañoo jël salle de réunion bi transformé ko en bureau loolu lan lañ ko mën a tuddee destruction des preuves te yemuma foofu laa tàmbalee te ba ma demee nee naa leen caméra de surveillance yi exploité leen ko parce que man lii may wax ragalu ma ko tey ragalu ma ko suba te il faut que justice soit faite ñun leen lañ fi nekkee mooy leen réclamer la radiation du colonel Cheikh Sarr parce que tout c'est trop ñun mënuñu yoon mënul nekk di def liggéeyam ñoom ñu ne dañuy def seen enquête donc ku ko dégg dina xam ne carrément lii teyul xel parce que gendarmerie bu fekkee day enquête sur la gendarmerie donc loolu dafay nekk loo xam ne day tey xel loolu bu xasee ba am nag ñoom ñu ñëw bëgg a def seen liggéey nu mu waree lu commandant Meng jógee section recherche bu Tivaouane bu Dakar ñëw ba Tivaouane pour def si reconstitution des faits yi li ñu njëkk a modifié mooy lan salle bi ñu mënoon torturer lañ jël def ko bureau di fa recevoir ay nit di leen entendre loolu de manque de respect am na foofu noonu te kan mooy responsable moom mooy le chef Ba l'adjudant chef Ba moom mooy responsable je pèse bien mes mots parce que li may wax ragaluma ko su ma ko ragaloon tey du ma woo médias yi di wax ak sénégalais yi l'adjudant chef Ba moom moo ma doon auditionné ba may auditionné si carnet de déclaration parce que soo demee gendarmerie ak police seen différence foofu la nekkee police dañ lay auditionné ci li nga xam ne moom mooy seen ordinateur ngay wax ñuy tàppe soo paree ñu ne liiral soo liiree pare ñu génn ñu tiire ko mais fekkee gendarmerie dañuy am li nga xam ne mooy carnet de déclaration si carnet de déclaration boobu si lañ ma doon auditionné fekk bañ ma torturé ba pare colonel Cheikh Sarr dafa jox ordre ki nga xam mooy adjudant chef Ba maa ngi taxaw le colonel Cheikh Sarr jox ordre chef Ba ne ko auditionné ko si yamba bi mu ne ko auditionné ko si li nga xam ne moom mooy yamba bi en fait man bëgguma sax di wax loo xam du dëgg wala may wax parce que li may waxee ni soo ma dégg nga xam ne carrément ado li muy wax nii kat ay fee la yu mu fekkee te yu mu dund la donc awma si benn intérêt pour que nekk fii di leen di schématiser wala may wax loo xam amul léegi nag nous sommes dans un pays de droit ñun jàpp naa ne pays bu ñu nekk pays de droit la léegi nag loolu noonu c'est à la justice de le prouver léegi ñun lu ñu mën mooy lan fexe tout possible ba képp koo xam ne yow ñoo ngi teg injustice sa kaw yow nga relayer ko yow nga dénoncer ko léegi bu ñu tegee injustice lan la ñu war a def dañoo war a toog pour méttitlu ko wala ñu naan non parce que ñun ñoo engagé wu pour xeex injustice dégg bu ñu tegee injustice dañ ko war a toog dañoo war a toog gérer ko mais non il faut qu'on arrête léegi nag bañ demee sur reconstitution des faits bi bañ jëlee gendarme bi dugg sama poste dafa jox ordre chef Ba ne ko kii laa bëgg nga auditionné ko si yamba bi chef Ba dafa ne ma ne ko chef Ba xam nga ne yamba bi indiwu ma ko fii lañ ko dugalee sama poste mu ne ma il faut que ma auditionné la si parce que ordre laa jot parce que chef bi nee na moo auditionné la si yamba bi chef Ba daal may auditionné si yamba bi mu posé ma ay questions yu bëri nag carnet ba mu ma doon auditionné carnet boobu man nekkuma woon sax première page ndax am na amaana ñu ma fa fekkoon ñoo xam ne ñoo ma fa njëkkoon ay cas carnet bi de nekkuloon carnet bu bees ñu auditionné ma ba ñu ma auditionné posé ma ay questions yu bëri sama relation ak Abdou Karim Xrum Xax sama relation ak ay Guy Marius Sagna sama relation ak keneen ñoo lànk aar la ñu bokk ñu posé ma samay relation yu bëri naan ñu waaw da nga bëggoon attaquer gendarmerie léegi yow ñan nga si loko lool da nga bëggoon attaquer ICS boobu moom si gën a métti nag parce que xam naa ne ñoom gendarmerie bi prétexte la mais ICS ñoom xam naa ñoom ñoo leen jox ordre ne ñoo leen jox information ne leen booy bi kat dafa bëgg a attaquer ICS raison pour laquelle ñoom ñu jàpp benn citoyen sénégalais torturer ko ndax lan indien bi nee na sénégalais bi dafa bëgg a attaquer suñu ay entreprise sénégalais bi nga xam ne tey dafa taxaw pour taxaw population bi nga xam mooy waa Tobéni moom la indien bi wax ne carrément sénégalais bii kat dafa bëgg a attaquer suñu industrie donc léegi loolu moo waral Cheikh Sarr ànd seeg ay éléments am
pour jàpp ma torturer ma pour jëkkee ci man ay information par force ba loolu amee ba ñu ma auditionné moo wax leen li nga xam ne moo xew ma ne leen ñun leen moo ñu taxaw na jóg c'était uniquement téye suñu ay pancarte taxaw ci kanamu gendarmerie demander la libération des habitants de Tobène je pèse bien mes mots pour demander la libération des habitants de Tobène mais bu loolu amee naka la chef ba def chef ba dafa ma auditionné ci yamba bi mu ne ma yow Ardo gis nañ yamba dañoo fekk yamba sa biir poos est-ce que yaa ko fi indaale ma ne ko non mais ma ne ko chef ba mu ne ko man naka laay woowee rassemblement est-ce que loolu xel sax yenn na maanaam nooy woowee mbooloo ñu ñëw bañ may jàpp man y avait une cinquantaine de personnes trentaine de personnes naka laay woowee mbooloo ñu ñëw may indaale yamba sama poste loolu laa wax chef ba ma chef ba waxee loolu ma ko chef ba xam nga ne Sénégal gars yi dem leen ci kaso yi ñaata nit ñoo fa am problème ak ñi nga xam ne ñooy ay takk der ñu collé leen motif dugal leen ci biir kaso bi ñu yàq seen àdduna ñaata nit mais loolu man expérience boobu dama ko xool ci man ndax tey ñoom naroon nañoo yàq sama àdduna su ma génnee fii di wax ak yéen tey torturé nañ ma mucc yàlla jëlu sama bakkan ñu jige ci loolu ñu jige ci loolu ñu collé ma motif bañ ma collé motif aussi ñu mujj yàlla génn ma ci ba mu set wicc mais loolu noonu est-ce que war na dalaat keneen est-ce que war na toog di ko seetaan muy dalaat keneen loolu maanaam état du Sénégal da see war a jël li nga xam ne moom mooy ay mesures yu restreinte da see war a jël li nga xam ne moom mooy ay daan yoo xam te ne ñëpp sénégalais yëpp témoin que ba lii amee kat état du Sénégal def na liggéeyam bu ko defee ñun dinañu jox li nga xam moom mooy suñu kirange tey bañ ma collé motif ba pare bañ may demandé ne ma waaw yamba bi yaa ko fi indaale man na leen non yamba bi indaale wu ma ko fi ñu ne ma sii parce que sa poste lañ ko fekk man na leen képp koo dem soo demee si prison bi wala soo demee si kanamu juge koo munti laaj ba xam yaa fi indi yamba bi wala indiwoo yamba bi danaa la carrément indiwuma fi yamba bi tey juge bi du ko gëm parce que juge bi fekkewul ba ngeen koy jàpp léegi nag leen dafa am yoon dafa am ñett moo si am ku tooñ ak ku ñu tooñ ak kuy àtti tooñ Sénégal nag da ngay gis kuy àtte tooñ jël tooñ teg ko ci kaw ku tooñ da ngay gis kuy àtte tooñ jël tooñ teg ko ci kaw ku ñu tooñ donc loolu nag dafa nekk loo xam ne lu doy waar la tey parce que juge yi nga xam ne ñoom ñooy jugé fekkewuñu les faits fekkewuñu ko ñoom dañuy ñëw ci PV bi nga xam ne moom leen koy jox xoolal exemple lu gën a doy waar PV bu ñu ma defal man gendarmerie PV bi nga xam ne moom la def ci Ardo Gningue PV boobu la procureur sukkandiku pour wax li nga xam ne moom mooy délit bi ma def pour jox ko juge war ma see mën a condamné loolu nan la mën a nekk est-ce que loolu yéen xel yoon na man mën naa am ak problème ak gendarmerie jël defal ma PV bu ma defal ci la ma juge war a juger pour mën ma condamner nekk juge et partie ma ne ko indiwuma fi yamba bi ba ma nekk indiwuma fi yamba bi mu ne ma waaw daal di bind ne waaw Ardo nié na la présence du chanvre indien dans son poste quoi ma ne ko non on l'a introduit dans mon poste bu loolu amee ñoom naka lañ def dañoo jël carnet bi donc ba ma kiiyee ba pare bañ ma auditionné ba pare ñu ne ma signer fii ma signé ñu téye ma garde à vue 3 jours di ma laaj ay plan A ak plan B bañ ma laajee plan A plan B ma ne leen yéen la leen wax ne ñu naan plan A moo nekkoon attaqué gendarmerie plan B mooy attaqué ICS ma ne non mais enfin arrête lan mooy plan B mooy attaqué ICS ba loolu amee nag léegi ñu ne ma léegi il faut que yow donc nga coopérer soo coopéré wul donc duñu yamba bi duñu ko dindi sa PV il faut nga coopérer pour ñu dindi yamba bi sa PV mais boobu fekk na carnet bi signé woon naa ko ba pare te carnet bi dafa nekk loo xam te ne ay trace la mënul dañ ñu ne ma foog nga coopérer pour que yamba bi mën a bañ a feeñ sa PV may leen ok may leen man lan laay mën a coopérer ci loo xam ne defuma ko leen am na moom woote naa rassemblement buntu gendarmerie mais musuma woote pour ñu attaquer SCS mu ñëwee ko complètement ba ma demee si kanam juge bi aussi noonu laa ko ñëwee bañ may defee rek ñu jël PV bi ñu dindi si yamba bi PV bi dañ si dindi yamba mais ba léegi moo ngi si carnet bi xool leen reconstitution des faits bi bañ demee si reconstitution des faits est-ce que xam ngeen ne bañ demee carnet bu bees tàkk laa fa fekk ba ma demee premier page lañ ma def man carnet bu bees de def ma premier page la nekk ci PV bi ñu récupérer waat ko ci carnet bi la nekkoon ci carnet bi initial bi ñu jël ko xamoon nu ñu ko def ñu sàqal ko pexe jël sama signature falsifié ko
sama signature bi nga xam ne moom laa signé ci PV bi ñu si carnet bi ñu jël ko falsifié ko est-ce que ñun citoyens ñun est-ce que ku si falsifié signature dina la jig mais bu ñu demee ba gendarmerie nationale adjudant chef ba si carnet adjudant chef ba ñu jël di falsifier sama signature là y a problème ba pare ñu ne duñ ko wax léegi li nga xam ne moom mooy xew ñaata nit lañ fi déféré ñaata nit lañ ñoom lañ fi dóor ba ñuy génn àdduna tey ñu ñàkk seen bakkan si affaire torture ñu ñàkk ñoo la ñu dem yóbbu leen prison koy leen motif si affaire yamba ndax lan man Ardo wala Abdou Karim gendarme la am na problème ak Clédor donc mu jël yamba dugal ko si poosam bu demee léegi après ñu jàpp ko si yamba boobu jugé ko si dem defeere ko ñaata nit loolu moo ñaata yoon est-ce que loolu ba kañ mais cette banditisme là loolu noonu jig na Sénégalais ñun mais warutu jig li nga xam moom mooy gendarmerie nationale loolu bu fekkee dafa am si gendarmerie nationale ñun fan lañ jëm est-ce que nous sommes sécurisés mais en fait il faut que ñu waxante dëgg si Sénégal il faut que tey dafa jot sëkk ñu waxante dëgg mooy lan mooy que li nga xam ne moo xew si suñu réew du dëgg du yoon te tey ab réew njub moo koy gérer njub moo koy defar mais jubadi mënul defar ab réew mënuñu gérer suñu réew si jubadi donc loolu c'est impossible encore une fois donc il faut que ñu veiller si bu baax a baax te on ne joue pas avec l'injustice le président Macky Sall maa ngi lay interpeller on ne joue pas avec l'injustice parce que injustice bi nga xam ne def nga ko la personne de Ardo Gningue ça dépasse ma personne comme ni ma koy faral di waxee mais on ne joue pas avec l'injustice ndaxte tey dëkk bu tàkk guerre boo gis injustice moo koy indi parce que le Sénégalais bi ngay teg injustice ay yaayam fi lañ nekk ay ndijaayam fi lañ nekk ay frèram fi lañ nekk ñëpp fi lañ nekk encore une fois on ne joue pas avec l'injustice léegi nag am na loo am mooy on a falsifié ma signature sama signature dañ ko falsifié l'adjudant chef ba moom mooy responsable parce que moom mooy borom carnet bi soo fa dee da nga see fekk l'adjudant chef ba le colonel Cheikh Sarr m'a torturé léegi nag on exige la radiation du colonel Cheikh Sarr et que justice soit faite parce que lii warul nekk loo xam ne dafay dañ koy bàyyi noonu mu sedd tey ba mu demee si prison ba fekk naa fa waa Beyti Gueye 3 personnes yoo xam te ne gendarmerie ñoom ñoo leen fa yóbbu ndax lan Aquatec benn entreprise boo xam ne dafa nekk si biir dëkk ba jaay leen doole jël seen ay doom tëj leen si biir kaso bi te kenn yëg ko mais ñoom ba ñu ma fekkee si biir kaso bi laa leen wax nii lan ngeen fi def ñoo noonu dañu doon xeex suñu population parce que Aquatec dafa nangu suñu kii bi suñu forage bi léegi ñun ñoo taxawoon doon leen ko xeex ñun lañ jàpp ñu tëj ñu attends léegi loolu laa leen bëgg a expliquer à chaque fois les choses se répètent da ngay fekk ab benn privé ñëw si dal si benn population ñu woo benn gendarmerie nationale bu ko transformer en privé jël ko pour dal si ko population bi loolu ba kañ léegi nag ñun moom nous sommes toujours là tant que yàlla mu ngi ñemee suñu liberté ak suñu vie nous sommes là et on va défendre la population amuñu si xàjj ak seen surtout nag ñi nga xam ne ñoo nekk si communauté rurale bi ñi nga xam ne ñoom nekk si village yi amul lenn luñ ciy bàyyi amul lenn ci parce que loolu dafa nekk loo xam ne suñu devoir la heure buñ ñu soxlaa ñoo ngi disponible nañ te vraiment ñoo ngi ñaawlu li nga xam ne moom moo am ci suñu réew mi bëgg nag yoon def liggéeyam ñoo ngi leen di lancer nag un défi. bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Mak TV te activer cloche de notification boobee ngeen di seen ci seen écran.